internationale. abonné leen ci suñu chaîne YouTube ngir jot saa su nekk ay xibaar yu wér te wóor aju ci réew mi ak ci bitim réew. SeneInfo.net. internautes yi ñuy bàyyi xel ci SeneInfo.net ak SeneInfo international ñu ngi leen di nuyu fas yéene leen defal la tënkub xibaar tey jeudi di 29 septembre 2022 ñu tàmbali ko xibaaru biir réew mi. communauté mouride dañoo nekk ci dëj gannaaw bi nga xamee ne Serigne Abdourahmane Mbacké bu Daaru Musti nekk doom ci Serigne Abdou Khoudoss ibn Maam Thierno Ibra Fati moom moo fi bàyyeekoo. buñ sukkandikoo nag ci seede yi nga xam ne def nañ ko nee nañ moom daal nekkoon na koo xam ne ku am xam-xam la amoon taxawaay bu am solo ci lislaam ñu ne ko jullite la woon te it nekkoon ku organisé ci li nga xam ne moom mooy dundam ñu ne nag ku dal la woon nekkit koo xam ne ku dëggu la woon ñuy ñaan yàlla xare ko aljana. Aminata Touré bokkatul ci groupe parlementaire bu Benno Bokk Yaakaar moom nag démb la bind ab lettre jébbal ko président bu assemblée nationale di ko ci xamal ne fi mu nekk ni daal jël na dogal doon député non inscrit loolu nag day tax ba Benno Bokk Yaakaar dina ñàkk majorité absolue bi nga xam ne amoon nañ ko fi mu nekk nii nag 82 député la ñu nekkaat. démb ci conseil des ministres njiitu réew mi Macky Sall digal na ki nga xam ne moom mooy garde des sceaux ministre de la justice mu def ay jéego ak i pexe ba ñi nga xam ne dañoo ñàkkoon seen droit de vote ñu mën leen may ab amnistie loolu nag bi mu amee ñu bëri seeni xel dafa dem ci Khalifa Sall ak Karim Wade miñ jàpp ne kon njiitu réew mi Macky Sall daf leen bëgg a xàllal yoon ngir élection présidentielle bu 2024. Khalifa Sall defeere nañ ko bésub tey bii ci mbir moomu nga xam ne moo am ci digganteem ak Adja Thiaré Diaw. loolu nag mu ngi am gannaaw bi nga xamee ne waa gendarmerie bu Wakaam ñoom ñoo ko woolu woon ngir déglu ko ca gannaaw ga nag lañ ko xamal ne kon téye nañ ko ci ab garde à vue ñu ne sax bi 10h30 di jot kon ca lañ ko defeere fële ca tribunal bu Ndakaaru. xibaaru Afrique dañ koy tàmbaleek réewum Mali foofu nag ña fa jiite réew ma di soldat sa nee nañ daan yi nga xam ne ñoom la waa CEDEAO daan réew Guinée ñu ne ñoom ànduñu ca te seen yoon nekku ca. Mali ak Guinée nag ñaari réew la yoo xam ne fi mu nekk nii ay soldats ñoom ñoo ko jiite CEDEAO nag teg leen ay daan ci jël boobu nga xam ne ñii di soldats ya jël nañ ko pouvoir ba ak daal toog bi ñu toog ci nguur gi boobu ba léegi. bésub tey bi la ñuy àtte kii di wuyoo Félicien Kabuga fële ca La Haye moom nag ñu koy toppee mbirum génocide bi amoon ci Rwanda ci 1994 moom nag nee nañ dafa bokkoon ci ñi nga xam ne ñoom ñoo jiite woon radio télévision libre des Mille Collines bi nga xam ne nag da doon jàllale ay kàddu yoo xam ne kàddu boddi xeet la jëmale ci ñii di Tutsi yi ñu ne moom nag dafa jëloon alalam ak jumtuwaayam di gën a xamb boobu le génocide amoon ci 1994 te nga xam ne nit ñu bëree bëri ñoo ci ñàkkoon seen bakkan. xibaaru bitim réew njiitu Russie di Vladimir Poutine moom nag suba ci àjjuma ji dina fësal nangu bi nga xam ne Russie nangu na ko ay dëkk yu nekk fële ca Ukraine boobu ba léegi ñuy xeex ak ñoom muy dëkku Donetsk Lugansk Est Kherson ak Zaporizhia Sud. loolu nag mu ngi am ci jamono joo xam ne waa Russie amal nañ ab référendum ci gox yooyu nga xam ne seen l'armée teg na ci loxo muy nag mbir moo xam ne communauté internationale ñu ngi koy ñaawlu wante nag waa Russie nee nañ ñoom kenn du leen ko tere def te koo xam ne dugal na ci loxoom dinañ ko diggaale léegi yow. loolu la ñu leen tey ci ay xibaar di rafetlu seen teewlu di leen jox daje ëllëg jaa ngeen jëf. askanu Sénégal ak bitim réew seen groupe d'information bi di SeneInfo International ubbil na leen ay buntam ci www.seninfo.net ngir ngeen di mën di am bépp xeetu xibaar ca ba mu jotee ci ay anam yu wóor moo xam xibaaru politique la ci wàllu culture bi cosaan ak aada xibaaru tàggat yaram xibaaru diine ak lépp lu xew ci àdduna bi mën ngeen a abonné wu ci YouTube bu SeneInfo International ngir xam li xew ci seen réew ak fépp ci àdduna bi seen groupe d'information SeneInfo International ndimbalu askan wi moo ko tax a jóg. ana lan ngeen doon wuti ca Makka muy jàllaaba muy cuuraay muy bépp accessoire buy jógee Makka ana lu ngeen di wuti Makka lépp loo xam ne da ngeen koy jëli ji ba Dubaay lépp loo xam ne da ngeen koy jëli ji maanaam foofu nga xam ni moom moo di ca Makkatul Mukarram am na fii nga xam ni moom moo di ci Saloum Jidda Saloum Jidda nekk fii ca 48 rue Fleuris angle Paul Hall muy li nga xam ni moom moo di ijab yi nga xam ni kat moom la jigéen ñi di muuro muy li nga xam ni moom moo di cuuraay muy zamzam muy lépp loo xam ne da di abbaaya
abaaya wala sijaada lépp li nga xam ni moom ngeen ca bëgg ñëw leen fii nga xam ni moom moo di 48 rue Fleuris angle Paul Hall. da ngeen bëgg li nga xam ni kat moom moo di oud wala ambre VIP muy parfum yu amaanaa yooyu di bàyyeekoo Makkatul Mukarram wala foofu nga xam ni moom moo di kat ca Dubaay. jalaaba yaa nga wook kurus yaa ngi fi mbaxane yaa nga fa parfum oud yaa nga fa sijaada yu baax yaa nga fa kaamin yaa nga fa lépp looy soxla te muy jugee Makka te muy jugee Dubaay ñëwal fii nga xam ni moom moo di Saloum Jidda 48 rue Fleuris angle Paul Hall marché Sandaga Dakar. bazin yu baax sax am nañ ko bazin yu baax a baax a baax a baax ca Saloum Jidda rawatina nag lem yoo xam ne ña nga jugee Makka yii miel jëlal gaaw 77 356 32 32 77 356 32 32 wala 77 562 24 24.